sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi sëriñ bi noo ngi deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa ak àqi am di Mustafa ndax yàlla naatal xarnu bi ak àqi mboole may rakam ak àqi seen baay ñoom ak àqi Cheikh ya Bambam ndax yàlla naatal xarnu bi mboole murit yépp ngi tuub tey réccu bàkkaar yu ñu juub balu ñu bay bay dunu góob sëriñ bi geesul xarnu bi Mbàkke dangay boroomi mbóot te sak njaboot tawat di loot ñu def maap interprète may lapptoo ba xarnu bi uma maqaamam di la woo waaye murid yi ñoom woo ne tawatal te bunu woo saw la miñe auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimati wa salam allahuma asxi baladaka baimakon sur rahmatika wax ni baladaka mayta allahuma la tudlik baladaka bi sunu balakin bi rahmatika shamilati asqina ma an xada anto yi bi libaadi bi rahmatika innaka la kulli shay'in qadirun allahuma aynan murbian mutian tabaxan waasian xayra ajanina wa xina daarin suna rahmatan wala tusna saban wala adman wala xarxan wala muqiqan allahuma sa sunna asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne ñoo ànd tey bëgg a liggéey li sëriñ Bamba dafay sàkku ngërëmal sëriñ Bamba ngërëmal sëriñ Bamba nag ci liggéey lañ koy amee kon ñi ngi siyaar ñëpp di balu ñëpp ak di nuyu kenn ku ni ci turam ak santam di leen nuyu ci ki nga xam ne tey moom yoon wi di sëñ Mahmoudan Mbacké mu sëriñ Mourtala nga xam ne liggéeyal ko jar na sax dugg avion ba wàcc dem fekk ji liggéey ba waxantuma la ak oto bi gaare sa buntu kër ne la nan dem nga liggéeyali ko kon ñun ñëpp noo war a mobiliser àndandoo dem bokk jom liggéeyal ko ndax nu am liñ bëgg liggéey nag dafa yomb dafa jafe ndax dem ca tool ya képp koo xam ne kii bàyyi nga sa kër am sa pas-pas di dem ca tool ya na nga xam ne da ngay liggéey seetaani woo fa dara seeti woo fa kenn lu dul liggéey boo demee na nga am pas-pas kuy dem ci tooli roojit da nga yor lu ñuy roojee da nga yor daba wala nga yor jaasi wala nga yor roq wala nga yor xeb boo demee nga xam ne da ngay bokk ca ñay jeexal liggéey ba waaye dem ci liggéey boo xam ne bi maanaam doole lañ fa soxla ak xam-xam ak pas-pas nga yor sa loxoy kese ñuy liggéey nga topp ci nit ña da ngay taayelloo jàmbaar ña kon nag aywa jàmbaar jaaraamaa jàmbaari sëriñ Bamba yi jaaraamaa jàmbaari sëriñ Bamba yi jàmbaaray dal waar jàmbaaray yeggal waar jàmbaar mooy dal waar waaye mooy naanil waar kon ñi ngi lay siyaar bu baax yow mi nga xam ne yow a yor média bi di siyaar mboolem koo xam ne kii maanaam yaa ngi ci sa kër di ñu xool na nga daal di gaaw waaj bu la liggéey bi rawet bu ëllëgee bu la beneen raw ndax ki ni fi nekkal fii ci région Louga te doy nu doyloo ko ñu séddanu ko mu ñu sunu cër te cër bi xeebunu ko cër bi nu naw ko lool na ci ñëpp jàpp kenn ku ne teg sa loxo loolu mooy yoonu murit jaaraamaa Xaadimal Moustapha jàmm xeewal Serigne Saliou Mbacké jërëjëf mooy roy teef bi ci yoonu murit jërëjëf Serigne Saliou Mbacké jërëjëf Serigne Saliou Mbacké ku bëgg am lépp da ngay jéem a def lépp kon jàmm xeewal rek ba beneen yoon. yow xarnu bi tey jii ma wax xani tareet ngir yaa ma def antal pare yaa fa bi xam-xam ni reet ci sama xol ci xarnu bi te bul ma tàng xam lu ci ñaan ngir lii ma bon tey ko ñaan murid yi yépp la ko ñaan ngir bëgg nga dekkal xarnu bi
jooy perantal la ni jooy boo ñu fa bul leenu ne wooy ku ni yafal ban defi kuy mu dellu naatal xarnu bi ji sunu yaay te noo ngiraam ku ñàkk yaay day nàmp maam buural ta boot nu ngal la daam roggi nu mboolem xarnu bi bal sa doom yi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xarnu bi dafa murid yi suturaal mottali jàkka ji ñu naal foo tollu dolli sunnalaal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Musa tabax jumaa yi Musa bam tol ne Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem murid yépp ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seene diyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiife xiif luñ togg bar bi ni ko fuuf Cheikh Bamba neel ngeen ji mindeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tooli booy sëriñ bi geesul xarnu bi tax na ña daa joxe ngi laaj ñi jàpp seeni sas di xaaj kenn dootu dem fenn ba waaj sëriñ bi geesul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tuut ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi geesul xarnu bi sa dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootunu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi gooy waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi waay Mbàkke jeesul xarnu bi xam nañ ni yaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga saqi xarnu bi sërmande nu daa defal lu xel da jul daanu fabal daanu tibal daanu leel reggal nga mboolem xarnu bi sërmande nu daa sanal jigéen ñi yaa ñu daamal tey ñëpp yam kenn amatul waay Mbàkke jeesul xarnu bi sëriñ bi jeesul xarnu bi ñoo seeni sak saggiku na ñoo seeni gaay daggiku na ñoo seeni ngëm rekkiku na ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moo ne ndax mu tane daaw muy gën a far dellu gannaaw barab yu waay sax dinaaw ay Mbàkke jeesul xarnu bi ay Mbàkke jeesul xarnu bi wuy nu ni wuy noo ko torox waa Touba lañ waa Touba ngeen waaw nga ndax liggéey bi rek Touba lañ jóge démb oral bi leen ndax liggéey bi rek fas yéene ñëw nag ci liggéey bu Mame Bamba bi waaw ndax dañoo dëkk Touba xam li ci Xelkom moo tax ñu dégg annoncé bi rek daane Xelkom sëñ Touba ji waaw Xelkom sëñ Touba nga jógee fa ñëw Touba Mbacke Touba ngeen jógee Mbacke waaw di ñaanal suñu saari Mbacke yàlla yokk leeram daa ci barke ñu ngi seen liggéey bi xanaa neex rek Xelkom sëñ Asalil de mooy Xelkom ji rek yàlla nañ ci dugg ak jàmm génn ci ak jàmm yàlla nangu ñu ko lañ ci barke sëñ Fall ñoo ngi door a ñëw tey riir mi rek leen déggoon suñu mbokk yi dëkk ci dëkk bi nag ci leen dëkkoon dañoo tuxu Touba rek waaye démb daal ñooy nekk dégg annoncement bi ne acca nañ seeti suñu dëkk ba sëñ Touba rek yaay booy nuyu naa la seen dëgg rek xam naa ñaan sëñ Touba dafa la war rek moo tudd yaay booy kenn sàmm nga jógee ba fan Touba ngeen jógee Touba ñoo ko jaajoor de ndax liggéey bi rek mu ngi seen liggéey bi waaw baax rek ak xëywal ak yaa ngi dafa xëywal gu baawan saawaan saawaan kay comme ñu jaajoor te ngi ni naataange jërëjëf waaw salaamaaleykum yaay booy yaa booy bi de mu ngi nii rek jaajoor rek nuyu naa la comme ñëwee fii ba tey daal dëkk bi xéewale na rek foo jógee yow
jaajo de laa dëkk. dëgg la ci lañ dëkk. noo seen liggéey bi. liggéey bi kay moom sant rek. baax na moom wax dëgg yàlla dëkk bi neex na trop. naata nga xéwal gi dugg na ci yàlla na gën a yokk. yàlla na fi sëñ bi yàgg. xale yi xale yi si biir liggéey bi ah. ñëpp fekke kay. noo seen liggéey bi xale yi noo seen liggéey bi xale yi. jaajo si jaajo ca moo ngeen nekk si liggéey di xool ne ah. waaw. maaleykum Adja. waaw ñu ngi lay ziar soxna si. ñoo ñaan xéewal rek. tur bi lan la. kenn jaaraan. nga jóge fan. Touba Mbacké. ñëw fi biig ci guddi. dëgg la. ndax liggéey bi rek. liggéey daal moo tax nga jóge ba Touba ñëw fii. loolu seen liggéey bi. liggéey bi moom nañ ko tàmm si bisimilah ak alhamdulilah. amiin. bak seen Fall. li tax ñu jóge suñu kër ba fii. yaa ngi ko seen Fall jox leen. amiin amiin nangu si liggéey bi dégg nga. waaw jërëjëf. asalaamaaleykum Mame Boye nuyu naa la. noo tudd. Kumba Faye. Adja Kumba. nga jóge ba fan. jaajo bi. jaajoor de. waaw loolu seen liggéey bi. liggéey bi rek. moom ci liggéey bi rek. waaw. kontaan ngeen si daal. waaw sant yàlla rek. di ñaanal mbokk taalibe bi ñëw di liggéey. waaw ci liggéey bi. waaw. ñëpp ci liggéey bi. ñëpp ci liggéey bi. maaleykum Mame Boye. Mame Boye noo tudd. waaw. Yacine Ndiaye laa tudd. waaw nga jóge ba fan. Jaajoor de. jaajoor de. ñëw si liggéey bi. léegi sëñ Dan bii. su ma ko déggee. su ma mënee su ma mënul yëkkati takk naa sama der ndax sëñ Dan jaral na ma ko baax ak fa sekk soxnaam si. nuyu ma ko bu baax a baax. ñoom sëñ maa ngi leen di sant di leen ñaanal di leen gërëm. tool bii nag dañuy ñaan yàlla mu gën a avancé. mu gën a xéewale mu gën a baawaan ba ñëpp xaj dara jë sëñ Fall bu wootee ñëpp daanu si ñëpp dikk na nërëm moom lañ koy ñaanal tool bii nag yàlla na fi saxan yàlla na fi yàgg ak ñun sëñ Dan yàgg fi dara jë sëñ Fall maa ngi koy ñaanal maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm maa ngi mënu ma nag say bët day metti lu ne def na ko ci maa ngi takku nu rek moo ma nekk moo mun yëpp teewul yaa si liggéey bi nii di xool maa ngi ñëw ci liggéey bi di xool nii bët yaa ngi metti waaye teewul maa ngi ci sëñ bi jar na ko maa ngi yëg na ko bu yàgg ndax def na ci lu ne def na ci lu ne ñaan na ci lu ne def na ci lu ne kon nag maa ngi koy ñaanal maa ngi koy sant maa ngi koy toolam bi lim ci bëgg yàlla na ko ko ci yàlla ak sëñ Fall def dara ci sëñ Fall maa ngi koy ñaanal fottiwu ma ko guddi fottiwu ma ko bëccëg su ma xëyee maa ngi koy ñaanal su ma gontee maa ngi koy ñaanal te dara ci sëñ Fall yàlla ak yéen a tuddee jëm sëriñ Touba sëriñ Touba jaral na ma lu ne damaa takk der damay daw fu ma toll fu ma déggee seen baar yi la ma jàpp lépp bàyyi naa ko maa ngi ci su ma mënee su ma mën yëpp maa ngi ne nërëm maa ngi ci jërëjëf jërëjëf asalaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam. noo tudd Adja. man soxna Faye laa tudd. nga jóge fan. Jaajoor. jaajoor de. moo gisee liggéeyu sëñ bi. liggéey bi rek sant rek ak xéwal yal na yàlla yokk xéwal yi rek ak barke bi. amiin amiin. ñu ngi leen di ñaanal rek. xol bi yokk. ànd ak xéwal. ok jërëjëf. wuy nuni wuy noo ko torox yalwaana mu ku la sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay nda njaama xernu bi garab gu mag bu ne jirim garab yu ndaw yi di jirim meññaan ma say mbir ma lem lii rek kadal waa xarnu bi allahu akbar allahu akbar allahu akbar samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi allahu akbar samaan jamono moo mën a safaan xéewal yi daf daa wala nga ci dabi booleem xarnu bi libeek shike ki shafharaan lan daa diwoo muy walangaan nuy xelli kopp ya dinaan watay korne xarnu bi astaghfirullah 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 al-azim astaghfirullah al-azim tuub nanu lan daa defi ko te muy lu neexuloon borom njur belewu te xarnu bi xéewal yi daf daa walwali ba woon ci nun di kel-keli moo tax mu jug di pel-peli sëriñ bi geesul xarnu bi xéewal yi daf daa walangaan wax seen nga wute nga ak seyaan xamu xurëg
tund ak seyaan sam ndoxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo masa wax def nga ko jox ku mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax seddal nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddal nga mboolem xarnu bi daawoonu nax daawoonu ñaax seddal nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi weddatul mag ñi nga yar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbat li waan ci xarnu bi njëmbat li mooy gaa yi dikkoon daaw ci xeewal yi fi woon tey ñi ngi def ya ñu bon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkk a bon ci waaju baax ak ñàkk a bon ci waaju baax day tas këram xalam di jaax daa ceebu tey ngay yañe laax daa ceebu tey ngay yañe laax jaaxal na mbooleem xarnu bi léeg-léeg nga gis fii am murit muy taxawaalu ne mërit wala mu xàcc def furiit ndaw njombe gaañi xarnu bi ànd ak commerçant yi di jaay fi ngeen fa daan Mbàkke ñaan suñu borom góorlu faram loor ci baax Cheikh Modou Khadim barke mu tax ndax lii kat moom rek mënu ko defal te ku fi bëgg a jëriñu ku ne boo fi ñëwee da nga jëriñu incha allah ndax Cheikh Modou amuñu payam ndax ku nekk ku am sa bés xebul la sa bés ku ko woo lépp guddi gu daal day ñëw sa bés teew fa ñaanal la def la ci wax lépp kon nag yàlla ñaan suñu borom yàlla ci kanam lool ci baax suñu projet ñu fi ñëw ku ci nekk yàlla ñaan suñu borom luñ fi def suñu Tuubaa nangul ko ñëpp yaa jàmm ak salaam ñun woo ndax liggéey na suñu Tuubaa liggéey na way juróom wu jaddoo muy Cheikh Modou Moustapha Mbacké kala ko suñu bon dool leer na Tuubaa ak suñu Tuubaa xam ne kii taxaw ni ma dendal mooy sëñ Mansour Lo noo jëw di ñu da tool seen dan dafa neex jëwriñ lii nii jëwriñ day ma jëwriñ tey nga yow oto mu gaare juróom-ñaar dëkk indi nii ñëpp bismillah salaamaaleykum mbooloo mi xam naa kàddu yi du bari dañuy seede ki ñu fi indi muy sëñ Mahamadan Mbacké ibnu Cheikh Modou Moustapha ibnu Cheikh Khadimou Rassoul ki taxaw nii nag man nag mooy sëñ Mansour Lo jëwriñu kuréel bi jëwriñu daayira bi jëwriñu tund bi yëpp waaye nekkal fi l'islam bépp waaye nekkal fi Cheikh Ahmadou Khadimou Rassoul waaye nekkal fi Alaaji Malick nekkal fi képp koo xam ne tariixa gu jëm suñu borom nga ñu waaw ñaan suñu borom gu dul fanam te yàggal ko fi ndax lépp lu ñu ko fi sant ci daayira bi mi ngi ci guddeeg bëccëg xamul guddi na xamul naaj la kon nag yàlla na ko fi yàlla góor ma jox la sëñ Mansour Lo mi nga xam ne mooy jëwriñ ji mu sànni ay kat bismillah sëñ Mansour Lo jërëjëf asalaamaaleykum mbokk jullit yi man la ndongali Mansour Lo noo ngi siyaare ñëpp te am mbégte fi ñu taxaw tey man maa ngi bàyyi ko tund kër daam laa dëkk ak mboolem dëkk yi wër kër daam li tàmbalee kër Njugoo Ndogol kër Aale Ndaam Njaxaat Sàkkal kër Mawur Gueye Ngondam kër Ibrahima Maram Ngaañ ak Jëng kër Siini Mbarom Diop ñooñu laa àndal teew si fii dëkk bu leen doon yëpp maas ne ànd ñëw ci liggéey bi ndax li ko waral mooy seen moom ne day kenn ci nun koo xam ne moo fi Serigne Touba fii ci Sénégal région Louga moom seen moom mooy Serigne Touba kon Serigne Touba bu soxlaa taalibe bi taalibe yëpp war a jóg taxaw loolu moo tax ma soññ mbooloo mi neex a soññ lool ñëpp jax laxaso ànd man ci liggéey bi bu ñu mën am weerata liggéey bi day jeex rek waaw li ñu fas yéene daal mooy feeg yeewun duñ dem liggéey bi mat rek wala mu yeewinu waaw feeg yeewun duñ dem nag ndax sama man kenn la sama man moo Serigne Touba fii ci Njàmbur waaw noo ko sant nga ñet gërëm ñaan yàlla fay ko suñu borom may ko fan wu gudd sàmm ko wattu ko ci barke Cheikh Mountakha jërëjëf xanaa mbokk taal yi ñëw nga xam ne kon képp koo xam ne ni am nga ànd ba ñëw war nga xam ne kii moom mooy Serigne Touba su wootee ab wootee moo woo Cheikh Mountakha benn lañu kon su wootee képp koo xam bu si Mountakha woote wuy si ko bu sa mën a wootee war nga wuy si ndax moo fi Serigne Touba te leer na man tey jii bu ci kanamee tuuti da nga fi xëlim kilifa Mbàkke yi ku mel ne Cheikh Abdoulaye Mbacke Touba Ndogol ku mel ne sëñ Fall Mbacke Lamdu ku mel ne sëñ Birane Lo kilifa yëpp da nga leen fi gis kon nun dongay bu sëñ bi wootee wartuñu am lay naan tey képp kuy béykat soo fi tewee am nga xusum nawet jërëjëf ñii di wajaa siri baqaay te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi te xam ne yaa doon sunu baay moo tee nga naatal xarnu bi ñi leen ngi xàcc defi chef yasarani muyassirul adiri maxtaru li bila masiri wala lainu li siwaya mudbira bima ala asari yadumu dabara
ما توجه المكارم ليا باق قبا بذكري ووليا أن رديت وأني رادي بلا مكاره ولا أمراض رد لغير جهتي سيطانا من طيب الممر والأوطانا فر لغير جهتي لعين يسوق لغيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صفا وصفت نبي توفيق هاد قاد والإلهام قد أبدياني مالون بيام بدل لي اليوم برب القيم أعظني من من خلوا وقيبوا لا يتواجه لنعو منقب عني محد مكاري وتعبوا سعادتي بخير ما من كتبات وكوني العبدا قديم قد سبات سكر لي ميسر العظير ما طار لي بلا مسير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين barke borom Tuubaa asalaamaaleykum mbokk yi sama mbokk taalibe bi ñu leen siyaar bu baax di sant sëñ Tuubaa baax ci liggéey bi ñun la waa Touba Mborom Diop ñëw fekk ci sëñ Dan maa ngi tudd Xaadim Diba ànd ak waa Mborom ñëpp rek ñëw seet si sëñ Dan ci liggéey bi te doon liggéey borom Tuubaa xam ne képp ku ci feeñ jotoo nëbbu kon yàlla nañu suñu borom may tawfiix ba lépp lu ñu fi def rek mu doon mbootum borom Tuubaa tey sant sëñ Dan bu baax ndax fi mu féet ñu kii Mborom Diop après am na maam sëñ Jili Mbàkke nekk xaritam nekk wóolaleem jox ñu ndigal pour ñu ñëw liggéey ci liggéey bi ndax ñoom ñaar benn lan saa su ne fa lay jullee ajuma ak yëpp kon nag saa su wootee ñu ñëpp war nañoo daw ñëw moo tax nag ñu daal di ñëw am na suñ toox ne man wax di xawa ijël la dina daamu fi xidmati wa hablu maram ñu fexe ba lam wax ni maam ku sax ci di ma liggéeyal ne ko suñ borom fay waaye nag waxul nag ki xam ki sax la wax kon saa suñ den woote rek ñun ñëpp doo war a bàyyi li ñu def ñëw ngir am ngërëmal borom Tuubaa kon ñu ngi sant bu baax di la sant yow mii di jël kii liggéey bi di la sant bu baax di ñaanal tawfiix borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu asalaamaaleykum mbokk jullit yi asalaamaaleykum mbokk taalibe yi kenn ku nekk ñoo ngi lay nuyu sa tur ak sant di balu àq ñëpp di am mbégte lool ak kontaante lool ci liggéey bi waaye nag di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke suñu borom yokk leeram àjjana taas ñu ci barkeem di ñaanal Maam Mor Mbacke suñu borom yàggal ko fi tawér ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke gépp nag waaye nag di ñaanal sëñ Dan Mbacke mi nga xam ne si cër la boo xam ne si yàlla suñu borom taala moo ñu ko séddee ñun waa Njàmbur rawatina waa Louga ñu tegg cër bu duna dun ci Serigne Touba muy Cheikh Mouhamadou Mbacke woo ñu di ñu liggéeyloo tey jii fii ci toolub Xelkom toolub Rasulullahi toolub Serigne Touba kon nag lépp luñ fi jaamu yàlla rek ak liggéeyu jaamu yàlla lépp luñ fi jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu ci barke Seexul Xadim waaye nag di sant sunu jàmbaar ju baax ja Serigne Abdou Khadir Jili moom Serigne Bassirou Khoudia Dieng moom Cheikh Mouhamadou Bara Mbacke borom Touba Mborom Diop yàlla yàggal ko fi loolu téwélu ko comme ni ko Serigne Khadim di ba mi waxe rek yàlla guddaw fanam ndax diggante ak seen daan dibee rek samedi la dara xajut si diggante bi kon nag yàlla yàggal seen taxawaay yàlla yàggal seen ànd ci barke Seex Xadim ku xam seen daan rek xam ka Mborom wax dëgg yàlla dogal na Mborom daal fi ñu toll daal moom am nañ seen daan bu baax a baax yàlla suñu borom yàgg fi te wéeroo ko te guddal a fanam ci barke Seexul Xadim sëñ bi kontaan nañ trop am na mbégte lool yàlla nañ ko taxawee ay déwéni déwén ci barke Seex Xadim nawet bii ñu dugg nag yàlla na ci yàlla def nawet bu barkeel yàlla bi suñu ju doon nawet seen daan yàlla na fi génnee ay milliards yu liggéeyal Sëriñ Tuubaa li tax mu woote fi daal moo ko xam yàlla na ko fi yàlla dafa ay milliards ci barke Seexul Xadim yu mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngir daara islam rek ak islam rek tax a jóg jërë ngeen jëf sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp waa Touba Mborom Diop jërëjëf sëñ bi cameraman bi sant nañ la gërëm yàlla su borom gëdd sa fa wéra ci cër kattan na la barke Seexul Xadim li nga bëgg yaa xam yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal jërë ngeen jëf ñii defi dàkk ngir bañ a loof ñii daw baraw dey nu xiif moo tee nga naatal xarnu bi borom Tuuba moo tee nga naatal xarnu bi moo tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar abada ngir yaa nu tàggaleeg bi daa tuub nanu mbooleem la nu daa bakkaar ci xeeji xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yew nanu yërëm nu naatal xarnu bi borom Tuuba yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yew nanu yërëm nu naatal xarnu bi sunu joxoon la nu yoroon dootu nu def la nu defoon
xanaa yëgoo ni yaru nanu weddi laajal xarnu bi soo nu joxoon lanu yoroon dootunu def lanu defoon xanaa yëgoo ni yaru nanu weddi laajal xarnu bi yërëm lu nan torox lu nan jooy nanu ren saraxtu nan soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi rom Tuuba sarax nu naatal xarnu bi yërëm lu nan torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu soppiku nanu jébbulu nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sun këri baay gàddaay def la sunu baay Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi Tuuba di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nanu ren ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lanu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi yaa leen joxoon lanu yoroon yóbbu nga booti xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kenn gisatul ko ami yëf sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi jaag daa mi angaare ki jóg mi at mu am den mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku ma saam yaari wata soxla na ren ji ñaari moto te mën taam njëgu moto sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ngi ne ngee jëb ne bu baax bu gënee féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi bu gënee féex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi wéet ba ñu wéŋ la li ñoroon defi korom kër yaa ngi wéet ba ñu wéŋ la li ñoroon defi korom e dooni wuur defi koyom sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab bi sax perte nañu ñi leen gëmoo nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi tubaab yi sax perte nañu tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoo nit perdi nañu yahuud yi sax fayit nañu moo tee nga naatal xarnu bi ñu tukki woon far nañu lam fun jubli dee si leen falang adduna yaa kanaawalang sëriñ bi geesul xarnu bi ñu tukki woon far nañu lang fun jubli dee si leen falang adduna yaa kanaawalang sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak xeer cheikh bun xamoon dellu fajar kenn teletul loo joxi naar sëriñ bi geesul xarnu bi wuy mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melel ne kuy ramu ku dee yaanu tinul waa xarnu bi wuy mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu wuy mbàkke yuuxu nan ba dee yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melel ne kuy ram ku dee yaanu tinul waa xarnu bi wuy mbàkke yuuxu nan ba dee wallu nu boo yeexeenu dee melel ne kuy ram ku dee yaanu tinul waa xarnu bi Cheikh Muntaxa Mbakke yow yaay doonay Muhammadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga sirop Ahmadu Cheikh Muntaxa Mbakke teer nga booti Hamidu man nga defar waa xad xaala Muusa xaadimul xadim liman la taqaddumil xadim يا سائلي عن سبب التعسير يوم خروج شيخنا الخديم من داري تدعى بمبكى باري بإذن خالق البرايا الباري
خرجت يوم سبت سامن العصر لخدمة المختار في شهر سفر خرجت يوم سبت سامن العصر لخدمة المختار في شهر سفر ترحب موجنيك نتجيمي waaw leen góore jàmbaar waaw leen góore jàmbaar jaaraama jàmbaari sëriñ bi jaaraama jàmbaari sëriñ bi waaw leen góore jàmbaar waaw leen góore jàmbaar jàmbaaray dal waar jàmbaaray yeggale waar ay ca murit dagg diri dagg diri gor mu daaru dagg diri ay ca murit bu kenn taxaw ay ca waay waaw leen góore jàmbaar ñu ngi leen di siyaare baax seen mbokk ngi noonu Amadou Makhtar ba moom Serigne Saliou jóge Kër Mor Abdoulaye Sey ànd ak ñi nga xam ne ñoom la war a àndal dikk ci liggéey bu rëy bii nga xam ne kenn ku ne bëgg na fee taxaw ana kan la ñuy liggéeyal tool yi tey muy sëñ Mouhamadan mu Serigne Mourtala kon wax dëgg yàlla war na noo sant yàlla war na noo jaayante war na noo liggéeyal bu baax a baax kenn warut a taxaw ay ca murit yéen xale yi li ngeen bëgg sëriñ bee ko yor li sëriñ bi bëgg yéen a ko man kon war ngeen a mën a gisee ay ca murit jaaraama jàmbaar màggatakum ngal waxambaane kum jaab naar góor balaa daw gaa yi dañoo jaab faw ma laal sama digga xel koom ndeysaan waaw tey loo rek la ma won waaye nag noonu la war a doon ndax ku mu doon muy sëñ Mouhamadan mu sëriñ Mourtala nii rek la war a def ndax kenn ku ne xam nañ ne maanaam Serigne Mourtala yokk na waar wi yokk na tariixa bi yokk na diine ji taxawu na taalibe yi yar nañ ko jàngal ko liggéey ku ànd ak moom doo réer àdduna doo réer àllaaxira kon Serigne Mouhamadan nii rek nga war a mel ànd ak jaam yi liggéeyloo leen ñu liggéeyal la ngir Serigne Touba nga jox ko dongo yi ndax xam nañ ne lii toolub dongo la ndax dongo yi la jox yow rek yaa ci nekk ak yàlla suñ borom ak Serigne Touba mi la ko dénk kon tool bi ñëpp ci war a jàpp ana waa Louga ñëpp a war a taxaw na góor ak jigéen mag ak ndaw takk leen seen ndigg di daje ci tool bi bu ñee tool bi tey la képp koo xam ne kii Louga nga dëkk ngay góor ngay jigéen war ngaa jël sa doole ak sa man-man ak sa kattan ak sa pas-pas nga ñëw taxaw ci tool bi kon yéen waa région Louga tool bi yéen a ko moom tool bi du waa Joor de dong du waa Kokki dong du waa Thiamène dong du waa mboolem ñu ko wër du région Louga dong àdduna bépp ñoo ko war a bokk ñun ñu nekk Sénégal kon maanaam tool bi dafa war a nekk maanaam tool boo xam ne buñ ko jàppee ñëpp taxaw ndeysaan looloo tax Serigne Abdou Samad Sey mu Serigne Mor Sey bi mu déggee communiqué bi la ne yéen waa Kër Mor Abdoulaye Sey bu kenn des ndax bu sëñ Mouhamadan wootee Serigne Mourtala woote Serigne Touba woote ndax maanaam liñ ko bàyyee mooy yokku tariixa bi yokku diine ji taxawu taalibe yi sàmm njaboot gi yar leen jàngal leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim duñ réer àdduna duñ réer àllaaxira kon bu woote ñëpp a war a ñëw kon mbir maa ngi noonu jàmm ak xéewal nu nekk ci kaw rek jërëjëf nu nekk ci kaw rek ay ca waay ay ca waay nin ko bëggee nag maanaam Serigne Abdou Karim bu Mbàkke Bari jëwriñam Serigne Omar Sey taxaw na fii présenté boppam ne kenn desul ak mboolem dayra yëpp fii ñëpp ñëw nañ kon kenn desul ndeysaan bu Serigne Touba wootee ci tundu njàmbur dañoo woo Serigne Mor Abdoulaye Sey woo sëñ Daaru Assane Ndiaye woo sëñ Amar Samb woo mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk tundu njàmbur ànd ko sëñ Mouhamadan te takkoon seen ndigg fekk Serigne Touba noonee la seeni doom ak seeni sët taxawe takk seen ndigg fekk sëñ Mouhamadan ci liggéey bi nga xam ne lim koy liggéeyal mooy daara ya lu yor daara yi lu yor dongo yi liggéey boo xam ne bu noppee sëriñ daara yi ñoo koy jëfandikoo ak dongo yi ngir ñu mën a jàng marax mën a jàng fajar kon boobu liggéey kuñ ci woo da ngaa war a sant yàlla te xam ne maanaam war ngaa ñëw ci liggéey bi kon nag ñun waa région Louga dañuy xam ne sédd nañ ñu cër kon cër bi nañ ko téye maanaam sëñ Mouhamadan waxtu sixaareem lañ ñu ko indil waa Louga muy sunu cër waaye waxtu kibaareem day won nañu li nu ko sëriñ bi indee woon ban ànd ak moom ñëpp topp nañ ci gannaawam
li ñuy wax kay mooy yàlla na fi yàgg lool yàlla na wér lool yàlla yàgg tam sàmm taalibe yi bu baax a baax nu topp ci gannaawam lépp lu mu wax nu ne waaw lu mu waxul ñu ne déet xam nañ ne moo jiitu nu topp ci gannaawam lu mu sant rek noo nga ca kon liggéey baa ngoog ay ca murit ay wa jàmbaari sëriñ bi waaw leen góore jàmbaari sëriñ bi dagg diri waaw leen góore jàmbaari sëriñ bi dagg diri bi yow borom audio bi noo tuddati sax yow borom Louga ndeysaan waaw yow yaa ci war a jàpp sax ndax li tax yow ànd nañ Xelkom ànd nañ Maodo Murit ànd nañ Lagan ànd nañ Daaru Tansil kon maanaam xàmme nañ lu baax yaag Bas Caam danoo xaw a fàtte woon turu rek waaye dellusiwaat nañ sëñ Njaay waaw yéen nag yéen waa Louga borom Louga yéen a war a jàpp ci Louga ndax yéen région bi jox nañ leen bopp ndax xam nañ ne nit ñu baax ngeen nit ñu bëgg a yëkkati région bi ngeen nit ñu bëgg a wone région bi ngeen mbaalam mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi képp ku xewle da ngeen dem fa moom ndeysaan jëlal ko li nga xam ne moom la soxla nit ñi dégg ko ñu dégg ko kon waa Louga ca kanam yal na leen yàlla sàmm yal na seen télé bi daj àdduna bépp ci barkeb sëñ Mourtala Mbacke kon mi ngi noonu rek ba ca kanam kon gaa yi li leen di wax aywa jàmbaar jaaraama jàmbaari sëriñ bi jaaraama jàmbaari sëriñ bi waaw leen góore jàmbaar li ngeen bëgg ci tool lii sëriñ bi bëgg ci tool yi yéen ñi ci tool yi yéen a ko man waaye bu ngeen ñibbee ba ca kër ga la ngeen bëgg nag ca seen kawlaal yi sëriñ bee ko man kon war na noo mën a déggoo ay ca murit jaaraama murit ak fukki at ak yett lim bi su ngeen ma dégloo tey ma dellu yasara li mu yasirul hasiri maxtaaro li bila masiri wala lahaynu li siwaaya mudbira bima ala sari yadu mudabbara maha tawajjuha makari liya baaxna ba bisikrihi wa waliya anu raditu wa niradi bila makari wala amradi radda li khayri jati saytana man tayabbal mamara wal awtana farra li khayri jati lahinu يسوق لخير المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وذفت نبي توفيق هاد خاد والإنهام خدب ديالي ما له البهم بدل لي اليوم برب الخيب آسني ممن خلوا وخيب لا يتوجه لناوي مدعب عني ما المكارع والتعب سعادتي بخير ما وين كتبت وكوني الحبدان خديم قد ثبت شكر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير يا غنوني بغا كود يا غنوني دوخ دي مبت يا مata bëgg matawut yow ko lam falu di buur juga nga yow rek si suuf te dootoo dellu si suuf safe nga doo sappeeki soof ñam nga wudul na bëgg xuur sant nga yow ta santulu sopp nga it ta soppulu sopp nga it ta soppulu yaaram bi jëf nga jëfi góor yaa mën a sas rek ci góor yaa mën a saytu gaay buur bégal nga buur ak gaay buur ñëpp a ngi bég ci yow buur naka ma xam ni duma góor te yër ba xam ni yaa di góor laa ñëw tana jaajëfe góor sawda sa tax yow ñëpp suur man duma lëf duma dara te kenn du lëf kenn du dara yow yaa di lëf yaa di dara laq nu nun bu nunu dóor te yegalag bu nunu dóor te ëllëgit bu nunu dóor sunu kokit bu nu ko dóor ñoo ngi si yow di safiliir jaaraama gaayi Bamba yi Bamba di sangub sang yi yéena di njiital donga yi am ngeen ndam tey ak ëllëg jaaraama gaayi Bamba yi Bamba di sangub sang yi yéena di njiital donga yi am ngeen ndam tey ak ëllëg seenub sëriñ tey moo fi gën gannaaw bayit yéena fi gën moo gën sëriñ si yéena gën nag seeni kem bég leena bég lii faggu sax mayewu ko yitte juray mayewu ko pexe mu jag mayewu ko mbay du mayab nawet bu jag lii faggu sax mayewu ko yitte juray mayewu ko pexe mu jag mayewu ko mbay du mayab nawet bu jag ku yàlla may ci sang yi sang ba gën ci sang yi may la nga gën ci donga yi nga xam ni ak baaxa man ak yéen a gënub sëriñ ku ne yéen a gënub murit ku ne sëriñ bu nekk xam na ni yéen a gënuw nitam wu dog asaka daala ki sarax lab donga daa boole di jox ab sëriñam ta di ko wax sëriñ bi maa kamata yëg bennub sëriñ masula am
ku koy jox ak jurang mbiram daray sëriñ bi ak ñoñam ku weddi lii mataalak sëriñ bi daala masa am ku koy jox ak jurang mbiram di aw ndigal def ko borom di boole guddee ki bëccëg jomb ko ngir def na lu kenn defut tayit jëf na lu kenn jëfut tayit dem na fu kenn demul ba ñëw ñuy soog a jóg ku jóg di daw dootoo ko jot ku waru fas dootoo ko jot ku war saxaarit doo ko jot fa mu ne yàlla ko fa teg ku wax lu dul amul moroom tafa mbiram jébbal ko moom aw ndigalam def ko borom yàq na fen runke tagak yàlla na nu boole nun yërëm faw tamay ñu ngërëmam fegal nu ak mooy ndigalam te ñu ca kaw tay galak lu dul ndigal amul njariñ takat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko to topp ndigalam kem loo defal nag sab sëriñ am lu nu toll si njariñ loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee it doo ko am ab tere tak ñàkkul dara waaye ku saytuwul dara du am ca njaayam ma dara lii ma taxam tama tagam ku jug di dem fi tere teng te yóbbu woo dara rek tëb sëriñay ab tere teng du joxe cim neen yëfam boo déggatee yow seen ndaw soo xam ni moo gën sépp ndaw bul daw di jëm ca soosa ndaw dawala dam wutik canam bul jéema sax leloo jiwul ngir jéema sax leloo jiwul am xel mu gàtt la wutil ak njëg te jëndi ak ngërëm boo bëggatee ci sab sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ sëriñ ku koy joxe njariñ mu di la jox ay njariñam ajjana ak topp fa jëm sawara ak moyo fa jëm ñaari barab yi boo fa jëm dalal di soobu am ngërëm ablar na bay rek ku sasam ta bañ a soññaaw añam jekki di soññaab añam bay la bay gàcce ma cam. asalaamaaleykum bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu leen di siyaare di leen baal àq di leen baalu àq xanaa di leen wax ne fii noo ngi ci tool sëñ Mahamadan rek moom Serigne Mourtada moom Serigne Touba tey jii di le 27 bi ci weer wi ci la ñu xëy si ci pour gor ko nun nag noo ngi jógee Daaru Gay ci Serigne Nasir Gay moo ñu fi yebal Serigne Nasir Gay moom maam Baara Fatim Mbodj moo ñu yebal fii ci goru sëñ Mahamadan bii man Fallou Dieye ma ànd ak sëñ Mbacke Sarr ak Ibra Diop ak ñeneen ñi jógee Paleen bokki Paleen yëpp ak waa Guyaar ñoo ngi ànd ñëw fii ci liggéey bi di wax ni nag liggéey bi moom liggéeyu Serigne Touba la yéen ndaw ñi ñu ngi leen di soññaat ci liggéeyu Serigne Touba ndax Serigne Touba da nga fi nekk képp ku ñu leen di duufalal ku dul Serigne Touba ña nga leen di nax liggéey bi nag képp ku ko dégg ci teewu fi rek yàq ka lu bare bari ndax liggéeyu Serigne Touba la ba nag yéen ndaw ñi takku leen ca delluwaat ci Serigne Touba ak xasida yi Serigne Touba ak xasida yi mooy li am njëriñ ñu ngi leen di baalu ak baax a baax nag yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bari jërëjëf ngeen jëf yow tam borom télévision bi jërëjëf sant nañ la bu baax a baax. asalaamaaleykum. Njugum waaye Njugum bu lu waaw sëñ Mahamadan sama sax liggéey bi ngay macha allah yal na ci yàlla dolli xéewal ci barke maam bu tedd ndax man mooy sama sëñ Mbàkke moom mooy sama sakk sama wasa maa ngi koy ñaanal yàlla yàggal ka ci kanamu liggéey sëriñ maam bi mu bëgg liggéey mu liggéey ko ba mu matal ko ba mu mat jërëjëf soññi rek moom kay ku ñëwoon ak ku ñëwul yëpp kenn ku ne daal pour liggéey bi jógatee na nga wax ba ñëw beet ci tam ñàkk ndax fii kat ko sooy ci tam ñàkk doo ko du la réer at du la réer àllak ñi ngi sant bu baax nag wanaa mbokki taalibe yëpp ba jullit yëpp sax laay woo bàyyiwuma kenn soxna yi kay sax boo seetee ñu yokk Pastef góor ñi soxna yi kay jàmbaar lañ ci bu dee fii boo leen gisee fii boo leen gisee ci dëkk bi yëpp ca waañ bi ñëpp ay jàmbaar lañ waaw yal na yàlla dooli xéewal gi rek te yàggal fi suñu sang bu tedd bi sëñ Mahamadan Mbàkke yal na ko yàlla may fan gudd ak njabootu Serigne Touba gépp maa ngi siyaare nag suñu sang bu baax ba ca Touba xaare mooy suñu bunt ci Serigne Touba di ko ñaan yàlla jàggal ko fi lool te wérul jërëjëf waay. aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi fii daje yëpp mbokki taalibe bi yëpp ci turu Serigne Kokki sëñ Mouhamadou Xaban Diop nee na mi ngi leen di nuyu bu baax ci ndigalul sëñ Dan nee na di leen sant bu baax it di leen gën a soññ bu baax it ngeen xam ne ki ngeen di liggéeyal yéen a ngi liggéeyal ku mat a liggéeyal koo xamante ne bii sëñ Xaban nee na li muy def lépp ndigalul way juróom ba moo ko santoon ndigalul way juróom rek la nee na am dugalu ko ci dara dugalu ci bu ko neexoon fa mu toll lépp lu mu bëgg mën na ko waa fekk waaye nag daa bëgg rek la maam sëñ Tuubaa waxoon ne foo waay mën a nekk rek na nga fa daan sa doole tàggat fa ay nit loolu rek tax mu sanc daara ji fii ba tax nee na mi ngi leen di góorgóorlu laan ngeen gën cee jàpp bu baax ndax bu ko yàlla mën loon sax moom sëñ Xaban nee na kon moom day ñëw bokk ci liggéey bi ndax xam na ne ki ñuy liggéeyal ku jaral liggéeyal la ku am fay la ndax ku dégg ndigalul ay waajurum la
koo xam te ne bii lislaam moo ko ñor rek dara àddina ñor ko ba tax ne daal mi ngi leen gën a soññ ngeen gën cee jàpp bu baax a baax fu waay mën a nekk rek nay ñëw ci liggéey bi xam ne lépp lu ci waay def daal da nga ci am lu kawe sa njor ci barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb sëñ Mourtala ndax nee na sëñ Mourtala ñii la daan def nee na sax daan def am na ñoo xam ne nee na sëñ Mourtala daan na leen jox aw jiwu day wër di joxe jiwu at mu ne dana joxe jiwu waaye jiwu yi joxe sax du ci bëgg ñu joxaat ko ci dara te fu heure ba jotee rek dana seet daara yëpp ku ne ma jox lu jiwu waaye bu rendement ba jotee du ne niñ andi dara wala dara waaye moom at mu nekk rek baaxoon na dana jox jiwu waaye li mu jubloon rek mooy ngir soññi nit ci gën a liggéey ak jaamu yàlla rek ba tax daal sëñ Xaban daal nee na ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal sëñ Dani nee na yàlla na ko fi yàggal lool ci barkeb sëñ Mourtala Mbacke ak bépp jullit ndax nee na xam na ne yàggu sëñ Dan fii ci région de Louga bii nee na mooy njariñu askan wi kon nag nee nañ ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ak wërsëg sàmm ko aar ko bu baax ba benn pakk bu mu ko kal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. asalaamaaleykum mbokki jullit yi yéen mbokk yi fi taxaw ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ maam Cheikh mii nga xam ne moo fi taxawal tey njabootu sëriñ Darou Assane gépp ak njabootu tundu njàmbur wi nga xam ne ñoo sax ci Darou Assane nga xam ne ñun ñooy suñu mbégte ñooy suñu kóolute ñooy ñi nga xam ne ñoom lañu sëriñ Tuubaa booleeg ñoom tan jàpp ci ñoom nga xam ne ñoom bépp liggéey boo xam ne bii liggéeyu sëriñ Tuubaa buñ fa demee maanaam dañ fay doon aw wonewukaay mooy li ñuy wax exemple loolu ñoom la ñuy doon ndax ñoom dañuy doon ay Baay Faal bëgg seen bopp bëgg seeni taalibe bëgg ci sëriñ Tuubaa lool kenn ku ne xam ne ni sëriñ Darou Assane day ku am cër la ci tundu njàmbur kon bu sëriñ Mahmadan wootee sëriñ maam Cheikh mi ànd ak rakkam yi sëriñ Abdoulaat ak taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal ñëw ci mbégte la ci nun waaye nag dara jombu leen ku da sëñ Darou di sa maam loo góorgóorlu doyul ndax sëriñ Darou day ku sëriñ Tuubaa doyloo woon la lu nu xam la bu wér ndax ñooy sunuy sëriñ diggante la sëriñ Darou Assane ak sëriñ Mor Sëy ak sëriñ Amar Samb dañ leen di bége ci liggéeyub sëriñ Tuubaa sëriñ maam Cheikh loo góorgóorlu doyul nit ku baax nga nit ku amuk taalibe nga waaye képp koo xam ne kii sëriñ Darou Assane la sës fu mu dem ci ab liggéeyub sëriñ Bamba daañ ko xàmmee lim ngor fulla fit pas-pas boo xam ne bii du dañ mukk yàlla na ngeen fi yàgg yéen nu doy yéen la nu doyloo lu ngeen am loola lan bëgg cër bu ngeen am ci loolu lan soxla kon sëriñ maam Cheikh ñi ngi lay siyaar bu baax yàlla na nga fi yàgg yàlla na nga wér mboolem ñi nga xam ne moom nga nekk seen gannaaw yàlla na yàlla saa borom gën a tàppe seeni xol ñu ngi nuyu xalifa bu baax te xam ne yow mii foo taxaw rek sëriñ Darou Assane taxaw na fa mboolem njabootu sëriñ Darou Assane taxaw na fa lii njëkkul ci yéen tey te it du mujj ci yéen tey sëriñ Abdoulaat sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen yàlla na yàlla saa borom lef jàmm waaye teraanga bi nii suñu borom ko jëmbat ci yéen du fi jóg sëriñ Tuubaa doyloo na leen lool doyloo woon na sëriñ Darou Assane lool ñi fi des ak ñi fi desit doyloon nañ te alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam barke borom Tuubaa ndeysaan saaral nu sëñ Xaban bu baax te nuyu nu ko bu baax teraanga ji moo ko fi yónni dana ko dégg bu baax ci rakam la dana ko dégg bu baax waaw na ko suñu borom doole dëgëral foofu ñu ngi leen di sant bu baax moom itam bu baax l'islam ji ñu nangu ñu ngi leen di sant bu baax ci barkam sëñ Tuubaa sëñ Darou Assane noo ngi koy ñaanaloo giseegun nag waaw giseegu leen waaw jërëjëf inshallah yéen gisante jërëjëf waaw ba doom ba waa kamit Samb waaw jox ko waaw loolu pour ngeen nuyoo rek kon képp koo xam ne teew nga fi rek sëñ Touba yan dafa ci aajo ñu sëñ bi Karim Mbàkke nag moo ñu fi yebal ci tout dóori ahlu janna ñu teew fa 33 villages ànd ak sëñ Cheikh Bambali ak njabootam ak taalib sëriñ Mbàkke ma ne yëpp kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp baal nañ ak ñëpp yan naan am tawfiq sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi baraka jërë ngeen jëf asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di leen gërëm di leen sant te xam ni liggéey bi tey ñuy liggéey fii tey ñoo ko daan liggéey mu jafe lool ci ñun tey macha allah tey mi ngi nii tey macha allah ñu ngi koy liggéey bu aw yoon ma ànd ak nag sama mbokk Louga yi nga xam ne si ni maanaam mooy mbokk lawbe yi bàyyiwun fenn affaire bi ñu ngi ci kawam incha allah yàlla nañu yàlla jàppale ba ñu ñàkk ko ba ñàkk bi àgg nit ñi bàyyi ko ci jàmm ñu ruuj ko ñu kii ko ci jàmm ba forman ko yàlla nañu yàlla dimbali mboolem jullit fi mu nekk ni moom macha allah suñu mbokk lawbe yi seetaanuñ ñu parce que seetaanuñ
liggéey moom macha allah mi ngi dox ak jàmm moom waaw macha allah ñu ngi koy teg ci yoon moom macha allah ñu ngi koy teg ci yoon. ñu gën a góorgóorlu. ñu bëggoon na ñëw te ñëwuñu ñëpp am na ñi nga xam ñëwuñu mais seen xol a ngi fii tey parce que ñun ñii di wax ak yow tey oto bi daanaka rawoon nañu mais mënuñoo toog Louga di dégg ni sëñ Madane day gorlu fii tey ñun Louga ñu nekk ñun ay doomi Louga ay doomi njàmbur nekk ay taalibeem loolu suñu yaram sax mënu ko bu nekkoon Louga tey duñu xàppi duñu dal am maa ngi jox Xarim Mbeng asalaamaaleykum ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm maanaam soxna Fatou Niang mi moo fi Fatou Mbaye moo fi teewal waa Guy Mbët Kër Mañang ñu koy jox kàddu gi di wax ci turu soxna yi. salaamaaleykum. noo ngi leen di nuyu di leen sant di kontaan ci liggéey bi ñun waa Guy Mbët ak Kër Mañang noo nekk fii ci tool bi daayira bi toujours nag dañ fi ñëw ndax bu njëkk biñ koy gor fii la nekkoon. sun place fii la noonu defoon su ko def nuy wàccee nu dem nun waa Guy Mbët suñ xol sedd guy mbun sañoon toujours rek lu sëñ bi di liggéey lu noo nga ca biir ndax sëñ bi moom daa nekk danoo ñor ndax nun waa Guy Mbët amuñu lu dul sëñ Touba sopp sëriñ Touba nag nun nooy waa daayira Maam Jaara bu sopp sëriñ Touba lépp loo xam ne ñu ngi liggéey ci yoon sëriñ Touba rek woo leen nu bokk ci bañ nañ ko ba daayira xidmatul xidma bu sëñ Xaadim bee ñun waa Guy Mbët daayira Guy Mbët lañ cee bokk ña nga ca biir ak waa Kër Mañang ñun ñëpp ci lan bokk nun nag sant nañ yàlla bi ñëwee ci tool bi ndax lépp lu nu jaaxle woon mu metti nu lool lépp day faju fii lépp aaja ju nu yoroon rek xam naa ne faju na ba nu duggee ci tool bi la faju kon nag noo ngi fi rek nekk fi nag ba kañ la nu sëñ bi di yewi bis bu nu sëñ bi yewee rek nu dem fii ba nag ba weer wi dee bu nu sëñ bi yewi te fii la ñuy toog rek def suñ xaymay rek di togg ak a yàq kat joxe ndox rek ak café geeg yëpp rek lépp noo ngi ci liggéey bi lépp daal noo ngi ci liggéey bi waaw. kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ak mboolem mbokki taalibe yi nga àndal liggéey bi. waaw jërëjëf. waaw Alaaji Belel Diop moom ngeen doon laaj moom moo yor daara ja moo Alaaji Mën Njaay dañ fee nekkul dañoo ne ci liggéey bi ak soxna ku ne mais mooy meeru daara ja dafa jóg léegi waaye moom mooy meeru daara ja daara Ansaaru Diin ñun ñoo ko yor boobu sëñ Mamadane Mbacke moo ko fa samp noo nga ca nag di góorgóorlu lool sunu ustaas yi di jàmbaar lool nag di nu defal lu nu neex sunu xale yëpp adme nañu jàll nan am nañ fa classe yu mag noo ngi nii bëggaat yeneen classe di ko fa defal te nag noo ngi ca liggéeyu sëñ Touba ndax noo ngi nee Touba Guy Mbët jullikaayu sëriñ Touba ba noo nga ca kaw ca kanam bëgg koo liggéey képp koo xam ne nag man nga loonu ca dimbalee nu jël noo nga ca biir lépp lu nu ci waay defal nag nu jël ci yolente bi noo ngi sant sunu yaari waajur. noo tudd yaay booy. soxna Kuna lii. nga jigee ba fan. Guy Mbët sëy. waaw léegi nu sant yàlla bu baax ak Serigne Touba ca bu du woon ak Serigne Touba dana demee neneen nun bu nu xëyee suba noo ngi fab sunu dàll yi fas ko ba mu dër ngir liggéeyal Serigne Touba rek Serigne Touba rek lañ bëgg a liggéeyal suba ba ngoon noo ngi déglu kàddu Serigne Touba sëñ Mamadane Mbacke nag moom li mu naal ci liggéeyu maamam bi yàlla na ko yàlla yeggale noo ngi xëy suba taxaw rek di déglu kàddu sëñ Mamadane rek fu mu kàddoo amul góor amul jigéen mag ak ndaw ñëpp jóg nañu ngir ndigalam Mbacke yàlla na yeggale liggéeyu maamam bi sant nan yàlla sant nan yonent bi sant nan Serigne Touba. ñi ñëwul ku ñëwul sa loxo ñëw na képp koo xam ne kii ñëwoo sa loxo ñëw na sa yéene ñëw na léegi yan saa borom bi sàmm leen ñoom ñëpp ci barke Serigne Touba lépp lu ñu bëgg yan yàlla yàggalal leen ko képp ku ci am feebar yan yàlla ak Serigne Touba tàqale ko yow képp ku taxaw ci tool bii lépp loo xamante ne ñaan nga ko fi yal na la ko yàlla ak Serigne Touba nangul nun de noo ngi taxaw rek di déglu ndawal Serigne Touba ndigal rek bu nu xëyee suba rek ndigal la ñuy déglu jërë ngeen jëf jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. waa Touba Guy Mbët ak Kër Mañang ñoo def xéwalu yaatu yi te di ko xeeb nag ginaar yaa ngi nii tufe yaa ngi nii café gaa ngi nii gâteau yeeg yëpp dara manqué wul
bin fi ñëwee ay caagri lan ñu jox ci lan ndekki ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm yooyu jërëjëf. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. saa baay ñu ngi lay nuyu. noo ngi lay fay. ñu ngi lay siyaare bu baax. noo ngi lay dellu sa yaare bi. di la laaj tur bi sant bi. Njugo Lo jawriñu sëñ Maxtaar Bintu Lo. jóge ba fan. jóge ba Ñomre. Ñomre. waaw. nekkal fi waa Ñomre gépp. waaw tey sant nag sëñ Muxtaar sëñ Mouhamadou Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. ñu koy ñaanal it nag mu yàgg noo santub liggéey ndax lun namoon la lun bëggoon la ndax sëñ Mourtala Mbacké jawriñu lislaam ba noo ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal bu baax tey ko xamal ne waa Ñomre ñëpp ñëw nan waa tund Ñomre ñëpp ñëw nan boo nekkee ñaar Ñomre nag mooy naar Ñomre mooy njàmbur ñëpp ñëw nan guy mbët ñëpp ñëw nan Louga ñëw nan Kër Mañang ñëw nan waa Touba yi ñëpp ñëw nan daal li gën a wér daal muy ñëpp ñëw nan liggéey sëñ Touba rek a nu ñor bon nag noo ngi sant bu baax te di leen sant yéen mii nga xam ne yéen a ñëw di nu wane pour liggéey sëriñ Touba bi noo ngi leen di sant bu baax tey ñaanal nag sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér tey ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér tey ñaanal njabootu sëriñ Touba gépp ñu yàgg fi lool te wér tey ñaanal jullit yi yàlla may leen jàmm may na ndoxum jàmm nawetub jàmm ci barkab Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. jërëjëf papa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di wax ni mboolem diggante Ñomre peccaaji ngajalam dabal sëy bàyyiwun fenn maanaam sëriñ bi bu sañoon fépp mbokku taalibeem ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp kenn ku ne dana agsi ba ci yow sant la gërëm la waaye mi ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak fajuk aajo sax ci jaamu yàlla ak liggéey ñu ngi sàkkuwaat nag di ñaanal mboolem ñi bëggoon a ñëw sax te ñëwuñu liñ bëggoon a jottali suñ yéene egg na waaye kàddu yi da koo matul ñu ngi leen gërëm baax leen sant jërë ngeen. maaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant mooy te xam ne liggéeyu sëriñ Touba moom dañ koo yàkkamti woon sëñ bi ñoo ngi koy sant ndax liggéey bii nu jege tey nu mën ciy ñëw sant nañ ko gërëm nañ ko yàlla na gudd fan te ànd ak wér barki sëriñ Touba sëñ dan yàlla na gudd fan te ànd ak wér ku baax ku lewt ko mul benn problème ndeysaan weex tal sun borom mi am pay yàlla na ko fay mooy nag nawet bu rëy yàlla na ko sun borom may nu ko may ko Sénégal may ko addina bépp mooy feebar bi fi nekk yàlla na ko fi yàlla jëlee yàlla na dem faw duutu fi bañ fee ñëwati ba faw mooy santees na leen gërëmas ne leen sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér moo daa gën a neexal yoonu sëriñ Tuubaa wi bii lee yi laa wax kenn nit la ndeysaan balaa wax ree ba yow da ngay bég ba dootoo xam looy def bilee borom mbég mectar bi yàlla na fi yàgg te ànd ak wér barke Serigne Touba dong nag moo fi ne yemul ak nit bi bu sa bu yàggee nag damay tàng barke Serigne Touba bilee yemul ak nit giñ ñaay Serigne Touba lay giñ bilee yi ba xëyee kun fu suul gusuma la mbaaw jërëjëf saa bay kon barke sëñ Tuba lay giñ ku faatu te yóbbul na baqe yee gisuma la mbaaw léegi bu yàggee damay tàng barke sëñ Tuba saa bay kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaw maanaam di wax ni di fàttali mbokki taalibe yi waaw mboolem ñi ñëw ak ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu waa guy mbëtt kenn desu fa jërëjëf muy góor jigéen ñëpp ñëw nañ ñoo ngi leen di sant di leen gërëm barke Serigne Touba ak waxtu wi yàlla nañ fi yàgg a daje kenn bañ a manqué te suñu borom ak Serigne Touba sotti nu xew am murit daa war a am xaalis am murit daa war a am xaalis ndax li nga bëgg a liggéey Serigne Touba xaalis a koy def nanu tibal ci xaalis bi jox nu mu ngi ne jox de waaye na gën a joxe barke Xaadimu Rasuul balaa tëbëgee ñëw ak magal gi bii lee yi la wax sol ci jasneer yi ak jënd ci nay yóbbu Touba ak magal gi waxaatal magal gi
ay jasineer ak i nag yóbbu Tuuba ca magal ga barke Xaadim Rasul jërë ngeen jëf bu yàgg damay dem. maanaam ñi ngi leen di sant di leen gërëm di wax ni maanaam tool bii nii ku fi ñëw nga yóbbaale ko jot li ko ñëpp xamal ne leen sëñ Mahmoudane Mbacké tool bii muy taxawal toolu l'islam la lim ci kii lépp da koy delloowaat ci l'islam ca daara ya ca juma la koy delloo ak jullit yi xam ni seen loxo jotul seen gannaaw sëriñ bi di leen jàppale kon nag fii ku fi taxaw rek mi ngi mel ne yaa ngi Xelkom ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ñu yàgg ànd ak moom ndax ku fi masa yàlla ku masa yónni am na ñum la booleel yàlla nañ bokk ci ñi ànd ak Serigne Mahmoudane ba ba ñuy dem Daaru Salaam ñu ngi leen di gërëm di leen sant jàngeen da ngay wax ibnu Baye defal yàlla Serigne Mouhamadane moom Baye defal yàlla ah man Cheikh Tidiane Ndiaye laa tudd ab Tidiane la dëkk ñoom rek waaw alhamdulilah rabbil alamin daanaka sëriñ si wax nañ li ñu waroon a wax rek kon lu ci waay def daal sa bopp lu waay def rek sa bopp ndax kan ngay liggéeyal sëriñ Mouhamadane laay liggéeyal sëriñ Mouhamadane man moom sëriñ Mourtada man caatum sëriñ Bamba te nag caat lu am solo ci bàyyi la de caat moom lu am solo ci bàyyi la kon luñ doon góorgóorlu nañ ko yokk nañ góorgóorlu ba lépp lu mu séntu ci nun nañ góorgóorlu ba def ca lu ko ëpp man nag sama tabaski murid yi laa ko wékk salaamaaleykum wa rahmatullah da nga tabaski ba desal joxe ndax maanaam lii taxawaay bu rëy la lii moo doon lislaam dañ ñoo delloo si ci Cheikh Mouhamadou Mourtala bu daan nekk bitim réew bu ko ay nit ñëwee ni ko Mbàkke ñun kat daayira bi mooy sunu mbokku tijaan yi mun leen déedéet l'islam mbokki l'islam bu ñuy ñëwee ni ñii ñooy sunu mbokku xaadir yi mu ne l'islam kon l'islam bi benn la mënuñu koo séddoo kon dañuy ànd rek ndax ñun ñëpp àjjana lañ bëgg a dem te danañ fa dem incha allahu rabbi waaw waaye nag da nga fi yàgg lool da nga wér barkeb sëñ Touba waaw yàlla na nga am ngërëmul Cheikh Ahmad Tidiane boole ngërëmal sëñ Touba barkeb sëñ Touba jërëjëf sant nañ jërëjëf asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah papa ji ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay fay di la laaj tur bi sant bi foo jugee Serigne Fall dëkk Pété Warak Serigne Fall dëkk Pété Warak waaw moo représenté waa Pété Warak fii waa Pété Warak yaa ngi ci biir mbooloo mi kon ñu bëggoon laa jox kàddu gi rek waaw wax mbokki taalibe bi waaw li leen di wax de mooy liggéeyal sëñ Touba moom ak cant yàlla la képp koo xam ne yàlla boole na la ci da ngay sant yàlla d'abord rawatina nag ku mel ne bunt bu mel ne Serigne Mourtala waaye jaare ko ci sëñ Mouhamadane ci Louga jàpp naa ne liggéey bi ni mu ko daa waxee moom léppam di lislaam liggéey bi noonu la koy wootee ku ko dégg jàppal ne lislaam moo woote boo dee jullit sa wàll nga ca yemul ci murit dong dafa jaare ci loxoom sëñ Mouhamadane yàlla dimbale na nun waa département mbaa région Louga man ko yàlla joxe kon suñ kemtalaayal kàttan ci li muy woote nan ko jàppee na ko Serigne Mourtala daa wootee ni lislaam lay wooteel loolu rek mooy li am solo nun nag yàlla dimbale nañu ba nu bokk ci woote bi muy Pété Warak ak li ko wër ñoom ñëpp ñu ngi nii ci mbooloo mi fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa rek tey déglu ndigal sunu déggee ndigal bu soobee yàlla ak yonent bi sunu kemt laayal kàttan danañ ko ci def dañuy jàpp ne nag Sëñ Tuubaa moom li mu waxoon rek a fi nekk wallaahu yansuruni wal xalqu tabba'uni fil barri wal bahri saa nafhun bilaa dara nit nag bu fekkee njëriñil kese la te amuti lor boo amee xel su la woo nga wuy ji ko loolu mooy Serigne Touba xam naa nu yem foofu ndax ñeneen ñi soxla kàddu gi ba beneen jamono insha allah. kon jërëjëf sëñ Fall ñu ngi lay sant di la gërëm di la wax ni sa kàddu gi moom mooy jot li kàddu diggante Pété Warak Kokki Njaañ ñëpp daal Serigne bi mi ngi leen di sant di leen gërëm cant gu am tàmbali waaye amul fu mu yem Serigne Mahmoudane Mbacké bu sañoon mboolem ku fi teew dana doxal boppam ba ci yow ne la waaw kay jaa ngeen jëf waaye nag mi ngi leen ñaanal fan wu gudd wu ànd ak fajuk aajo
ak mucc ci lépp luy lore barke Xaadim Rasul yàlla nan ko yàgg ànd jërë ngeen jëf xewal asalaamaaleykum. maaleykum salaam. jawrin ñu ngi lay nuyu di la siyaare. santaat bu baax alhamdulilah. ah yow ñu ngi lay jox kaddu gi. nga jot li sa kaddu. ak sa yéene. xam naa ni sax jarul ñu lay laaj sa tur ak sa sant ndax kenn dootu la présenté. kon ñu ngi lay delloo jox kaddu gi. nga soññ mbokk taalibe yi waaw. wasrax biha sudura man ta'allamu sarxan bihi laa tantarihim zulamu sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid bara'i barki borom Touba. waaw tey jii ñu ngi fii ci Diadiordé ci toolu Serigne Mahmoudane Mbacké yi nekk fii ci Diadiordé nag mi ngi nekk ci boo rombé kokki tuuti rek foofu la nekk gis ngeen tey mboolem ñu dëkk biir Louga ak li ko wër ñoo daje tey ci tool yi fas yéene ñàkk tool yi ruuj ko ñàkk ko ñàkk nag ci lépp la baax ci jëmm ci tool ci lépp ci xam nga ne tey tool bi ni mu toll nii tey ñàkk ko ba nga xamante ni bu ci defee njiimeeg yëpp su saxee dara du mën a dugg di ko ruur ak yooyu moo war lan tey ñu woote woon ruuj fii ci tool yi ci ndigalu Serigne Mahmoudane Mbacké te ñun wax dëgg yàlla suñu lépp ci ndigal la baaxee tool bii ñu gis nag kenn ku nekk ci ñun na la wér ne boo ci defee sa ñaq wala nga def sa kàttan loo ci mën a def na la wér na ci diine islam nga ko def ndax li fi jóge lépp ci Alxuraan la jëmaat muy tool bi nga xam ne si dañ fiy bàyyi ak lépp sëñ bi da koy delluwaat ci daara yi delluwaat ko ci ñi nga xam ne si dañuy ñëw di jàng Alxuraan ba waxtu ko ngir ëllëg incha allahu suñu laajatoon téere bi ñu mën kaa bind kon lii liggéeyu l'islam la xare Badar la daanaka ndax saaba yi bi ñuy dem di xare ji li taxoon ñu joxe seen bakkan jël ay jaasi dugg ci biir yéeféer di xeex ak ñoom li ko waraloon loolu mooy ngir rek l'islam taxaw képp moo waraloon loolu nag moo soppali ko rek nekkaat lii ndax jihaadu jaasi jeex na loolu rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na ko lan moo des jihaadu nafs kon lii jihaad la mooy ñëw taxawal tool boo xam ne dañ koy bàyyil l'islam bàyyil ko ñi nga xam si dañuy jàng Alxuraan jàng xam-xam ba ëllëg mu mën ci génn ay imam ay ñuy jàngale Alxuraan loolu la Serigne Mahmoudane Mbacké woote tey kon lépp lu mu woote rek mu ngi nii tawfeex rek lañ ci am te foo laal ci moom am yàlla santaat nañ bu baax ñu ngi koy ñaanal Serigne Mahmoudane Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak wér lay dëkk yi fi teew bëri nañ keroog ñoo ko doon wër ëpp na fanweeri dëkk ak nangam dëkk bu nekk oto jóge na fa ñëw am na ci dëkk yoo xam ne sax dañoo indaale ay bernde ay lu ne lañ indaale ngir waajale ko liggéey bi nag nii lañ ko fas yéene àndee ci ruuj bi ci ñag bi ba ci njiima ba ci deqi baak lépp rek ni la ko fas yéene àndee ba jël gerte gaak lépp sol ko ci saako jébbalaat ko sëñ bi jërëjëfati borom Touba jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw ki ahlu janna la fi nekk waaw dafa mel ne daanaka bu kàddu yi yemoon fii sax day mat ndax maanaam sëñ Xaadim li nga xamee ni mbokki taalibe bëggoon nañ koo jottali lépp dañ cee lottoon ñun waaye moom jottali na ko te it mu mel ne ni mu ko waxee mooy liggéey bi lu ci jóge rek ci l'islam lay delluwaat sëriñ bi li muy samp ngi koy def pour ëllëg sunu njaboot gi di xam ni lii mooy ak murit lii mooy maanaam saaba yi ñooy sun bàyyi ci diine kon fu ñu tegoon seen tànk rek ñun fas nañ ko fa yéenee teg di ànd ak sëriñ bi rek ba Daaru Salaam. sëñ Xaadim ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér. dafa am loo xam ne dama ko fàttoon ci kilifa yi nga xam ne ñooy jëwriñu tool yi tey boo xoolee sëriñ Abdul Karim Mbacké Bari sëñ Omar Seye ngi nii mooy teewal fi ahlul janna xoolal sëñ Nasir Gueye ñi mu yabal ñu ngi mooy jëm yi gis surtout maam Cheikh Rafal nga ne taxaw ci kii bi gis ngeen maanaam tool bi mën naa ne njabootu borom Touba gi njabootu maam Cheikh Rafal ñoo fi àndandoo ci ay kilifa yu mag Baye Alaaji Mandiaye ngi nii jógee Guimbat waaw Baye Alaaji Mandiaye ngi nii jógee loolu ci sëñ Mahmoudane taxawaayam moo waral loolu ba murid yi Tijaan yi Xaadir yi ak Laayeen ñëpp takku jóg ñëw ci liggéeyam bii li ko waral mooy noonu la doxee te sëñ bi waxul kenn kaay defal ma nangam sëñ bi kenn xamul lu mu bëgg Serigne Mahmoudane Mbacké kenn xamul lu mu bëgg te ñun saa su ne lu ñu bëgg ñu ñëw ci moom di ko wax Mbacké dañoo bëgg nga tuddal ñu kii Mbacké suñu nangam daa wàcc Mbacké dañoo bëggoon lii Mbacké dañoo am bis bëggoon nga teew ci yooyu yëpp ñun ñoo ñëw di ko wax si waaye amul ci kenn ci ñun ku sëñ bi mos wax ne damaa bëgg nga defal ma nangam kon saa su nekk yu mel nii bu jógee rek nan takkatoo woote bi dama koy woote ruuj bi tey ak ñag bi mat na waaye man damay woote waat beneen woote mooy suñu déggatee woote bi rek kenn ku nekk na nga xam ne yow sa woote mooy nii mu ngi nii mooy tool yi saa yu jógetee na nga xam ne lii moo ko tax a jóg tool yi saa yu jógetee na nga xam ne lii moo ko tax a jóg jihaad la liggéeyal l'islam def sa ñaq ci diini islam képp moo ko tax a jóg jërëjëf sëñ Mor. Fallou Sarr Biram Bodène. sigil xool kay.
maa ngi leen nuyu lool leen ñaanal yàlla sa borom bi guddal seenu fan ñun waa Birame Bodel ñëw nañ ñooy ñaan sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér amiin ci daraja borom Touba li mu bëgg ci yoonu murit yàlla na ko yàlla yeggaleel ci daraja borom Touba noo ngi sant sëriñ Khalil Sarr mox noo ngi koy sant di ko gërëm ñun waa Birame Bodel ñoo leen di ñaanal jàmm ak xéewal ak fan wu gudd ànd ak wér ak sutura yàlla Moustapha yàlla na ko yàlla def ci daraja borom Touba jërëjëf. waaw maanaam sunu papa. tur bi. Fallou Sarr Birame Bodel. Fallou Sarr Birame Bodel. di rakk ci seen Khalil Sarr. mux nga xam ni moom mooy jëwriñu tool bi. liggéeyu tool bi lépp moom la ko sëñ Mahmoudan masa teg ci loxoom. sëñ Khalil Sarr ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. ndax xam nan taxawaayam. lu sëriñ bi woote rek moo cay jiitu. kon diggante Birame Bodel Birame Ndéem Daaru Njaay Njàmboor Belgarki Dabal Sëy Fadam ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen sant cant ko am tàmbali te amul yamukaay jërë ngeen jëf. xewal waaw ba kokki jërëjëf jërëjëf amiin. rahim haza jasaa'u l-ihsaani lil xudaam alhamdulillahi allazi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi alhamdulillahi allazi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi wa salawaatu ala taami wa alihi wa sahbihi al-xudaami haasa wa inil yawma su ridaa'i wa su mahabbatin li haa'ulaa'i lizaaka qultu taaliban min al-kariim jazaa'ahum bi jaahi sil jaahil aziim yaa rabbana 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 yaa hibbana salli ala xayril wara muhammadi wa alihi wa sahbihi al-xudaami salli ala xayril wara muhammadi wa alihi wa sahbihi al-xudaami haasa wa inil yawma su ridaa'i wa su mahabbatin li haa'ulaa'i subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alhamdulillahi rabbil aalamiin. waaw man la Serigne Ndiaye xasida Touba Kër Mayib di taalibe Sëñ Mahmoudan ñëwoon ci tool yi rek di barkeelu waaw ke ñu ànd ak sama jëwriñ yi waaw di leen ziar di leen jaajëfal bu baax di rafetlu liggéey bi macha allah ni muy doxee macha allah jërëjëf. baax di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér di kontaan bu baax nag suñu teewaay bi ànd ak waa Touba Kër Mayib yëpp rek ñoom si ne taalibe Sëñ Dal la suñu jànkat bi doon jàng sànq muy Serigne Ndiaye xasida Touba Kër Mayib ñu àndoon moom si liggéey Serigne Dan bi di wax ne ñun waa Kër Mayib ñëpp teew nañ waaw ngir liggéeyee Serigne Dan ndax yaakaar naa Serigne Dan moom fu mu wootee rek dañ koy wuyu ndax ñun ñëpp ay taalibe Sëñ Touba la te Sëñ Touba moom fu mu wootee dañ ko war a wuyu bu baax a baax kii mooy Abdou Guèye bu Touba Kër Mayib doomu Baye Madou Guèye moo boole mbooloo yëpp ñu ànd ak ñoom kon ñu leen sant bu baax di leen gërëm di wax ne lii moom yàlla na yàgg ndax liggéey Sëñ Touba moo fi nekk Sëñ Touba moo fi nekk waaw ak xasida yi kon nañ gën a liggéey bu baax gën a jàpp ndax liggéey Sëñ Touba mooy jëriñ fii mooy jëriñ ëllëg kon kontaan nañ bu baax a baax cameraman bi ñu lay ñaanal bu baax télé bi gën a yokk gën a nekk ay télé yu bari waaw dëgg yàlla kontaan nañ bu baax a baax wax dëgg yàlla macha allah. soññ mbokki taalibe yi ndax moom liggéey Sëñ Touba comme nii la baaxoo. Sëñ Touba fu lu mu mas a santaane maam Cheikh Ibrahima Fall la ciy njëkk. moo tax bi ñu xaadim ne kee ne kat. surtout maam Cheikh Ibrahima Fall. ñun doon jël sax dañ leen a mujjee kii. yow boo jotlee kàddu yi daanaka. yóbbaale nga ñëpp. kon nag. ñu ngi lay jox kàddu gi te di la dégg.
asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu nu sant yàlla bu baax a baax di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di sant Serigne Touba di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér yéen yi am ci lislaam am ko ci yéene ko liggéeyal Serigne Touba yàlla yofal ko ci kàttan ak ndimbal te bàyyi ko xelam ak sagoom ba mu defee ko ni mu ko bëggee noonu lañ ko ñaanal ñi mu ko bokkal di jaarale ñaan gi Cheikh Mamadan ñi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey yàlla yàggal ko te wéral ko ba liggéeyu lislaam bi li mu ci bëgg lépp mu defe ko ni mu ko bëggee te bañ a dajeeg men ndokk di siyaare baax sunu bunt sunu kilifa Cheikh Ibrahima Fall suñu Cheikh jëmb di ko ñaan mu yàgg fi te wér liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi nekk ci ay loxoom mu def ci lu kawe njort lu kenn mës a def yomb na suñu borom yàlla na ko def te na ànd ko moom di soññiwaat mbokk yi bu baax a baax waa réew ñi nga xam ne fi la nekk tey te muy Touba Diadiorde ak li ko wër ak Louga gépp nga xam ne région Louga gépp mel na daje nañ fi ñëw ci liggéeyub Serigne Touba bi liggéeyal Serigne Touba nag moom jëf jël rek la jëf jël nag yomb na Cheikh Fall am ndënd tëgguloon lu may jëf jël maanaam la saa leen fali na si lu waay jëf yaa ko moom ginnaaw ñoo leen jël la nag te sëriñ moom li mu yor da cee sonn nag maye wu ko de sarxe wu ko léwléwu ko luy jaay la lam doon may na ko borom gaawaan ndénkaan la ak borom Daaru Musti luy jaay fi des ku joxewul nga doo ci jot sëñ bi lu mu ñu yéene te jënd duñ am kon nan ñëw jëf jël yal nañu yàlla dimbale nag ban bokk ci ñuy jëf ndax baatu jërëjëf kat dafa gàtt te gudd ndax bu nee jërëjëf ku jëf ku ne yaa ngi ci biir ku jëfut sa yoon newu ci gis nga fiil ga la jógee Dakar ba ñëw ba agsi fii képp koo xam ne lonk nga ci boo amul courant ci yow la da ngaa fay mooy Cheikh Mamadou suñu Tuubaa ngoog jërë ngeen jëf. xanaa nga fàttali ñu tur bi rek ñu ngi ciy tuub bu baax nag. waaw ñun soxna bu Fall lan ñuy wax taalibu Sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye moom suñu mënu Moustapha Fall mu Cheikh Ibrahima. waaw kon maanaam daanaka rek kàddu yi. taxaw nii ak Sëriñ Ablaye Sy ñii di borom Touba Diadiorde ak Sëriñ Maguette Loum ak Sëriñ Cheikh Ndiaye mii nga xam ne ñoom ñii ñooy mag yi Touba Diadiorde bi. dëgg la mooy Ablaye mooy Sëriñ Ablaye Sy mooy borom dëkk boobu. Fall suñu jëw nii Sëriñ Maguette Loum Sëriñ Moussa Niang Sëriñ Cheikh Ndiaye. jërëjëf Fall waaw xanaa kon sëñ bi Fall ñuy tuubaat rek ci kàddu yi ñuy jotliwaat ci sa gannaaw say kàddu Fall ñi ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér am ngërëmal sëñ Touba ak loolu maam Cheikh Ibrahima Fall ndax maanaam suñ xel dal na lool ndax tool bi naka jekk fu nu mas a gestu gis nañ la kon loolu soññee la ndax santaane liggéey ba pare jëkk fa loolu ab soññe la te noonu la ko sa maam daan defee kon yàlla na nga fi yàgg loolu te wér sa taxawaay yàgg nga yàgg jiite mbokki taalibe yi jërëjëf Fall jërëjëf Fall ak sa jërëjëf télé yi gën a bëri ndax moom yéeneen yëpp mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa tool bi ba mu tàmbalee ba léegi diggante màggal gàmm bay ruuj ñag fu ñu ko woowee mooy jël ay jumtukaayam yëpp te duñu laaj dara kon nag ñi ngi sàkkuwaat ci yow te wóor nañu ni boo ko ñaanalee danan toog ñu ni Cheikh Ndiaye am nay télé kon na ko yàlla defal ak na ko yàlla defal ak yokk gu toll ne yoon wi ak sàmm amiin barke Cheikh Ibrahima Fall dolli ko yoon wi ak yokk yoon wi yàlla na ànd ak moom ba liggéeyam bi dolli ko te yokk te sàmm itam aaru te mucc ci seytaane ni seytaane mucc ci yoon wi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal ci darajay Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi ziar Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul am li tariqatil muridiya ak mboolem njabootuk Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul yëpp noonu ñu koy nuyoo di ko ñaanal mu yàgg fi te wér noonu la ñuy wëre mboolem kilifa diine yi képp ku sol sa dal te lislaam tax laa jóg suñu borom defal ak gudd fan ak wér ba àggale li nga fas kii ne liggéey ci lislaam di ziar bu baax sëriñ Mahmoudan ibnu Cheikh Mouhamad al Mourtada ibnu xaadimu rasul góor yàlla di ko ñaanal gudd fan ak wér ak liggéey bu sëriñ Touba nangu gannaaw loolu nag ñoo ngi soññ suñu bopp ci liggéeyal sëriñ Touba ndax xam ngeen ne lii lu am solo la muy ñëw fii ci tooli sëriñ Mahmoudan yi fii ci Touba Diadiorde di fi liggéeyal sëriñ Touba muy lu mel ne ruuj ak ñag la woon ba fi mu toll nii daanaka lu baree bari sori na ñoo ngi soññ mboole yi ñëpp bu ëllëgee woote bi ku ko dégg nga xam ne liggéeyal sëriñ Touba rek la liggéeyal sëriñ Touba nag
lu ci waaye def sa bopp rek nga ko defal ñoo ngi soññ mboolem njàmbur gépp ak fu dul njàmbur ndax liggéey bi romb na njàmbur ndax tool yi nii mu toll ak mbooloo mii bu sëriñ Touba wootee ndax sëñ Mahmoudan mooy sëñ Touba mu njàmbur loolu suñ borom moo ko defal ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada moo ne woon su ngeen ma liggéeyee sama këru Louga gi ma indil leen fi am sëriñ Touba moo tànn sëriñ Mahmoudan si ay doomam indi ko fi kon kooku mooy sëñ Touba ndax loolu sëriñ waxi sëñ Mourtada la woon kon ñoo ngi soññ mboolem képp koo xam ne daal woote tool yi foo ko déggatee daal ñoo ngi lay soññ nga fexe ba teew ci wala boo ci mënut a teew tamit sang njaboot teew ci wala sa ñaq wala sa alal wala say def-def ci bis bi ndax bis bi nekkatul bis bu ndaw bis boo xam ne fi mu toll nii li fi ñëw ci ay mbana ñu fas yéene ko togg ak i café ki mburoo ki xéewal yooyu bisu murit dafa laaj lu mel naka noonu muy ay teraanga ay berne ay xéewal ndax xam nga ne loolu Serigne Touba da koo boole ci ab liggéeyam moo ndax Touba li habdil muridin sadiqin lahuma bi xidmatin aw bi hubbin hawhatiyaati goog nag loolee lépp dafay dugg ci biir loolu ndax liggéeyal Sëñ Touba moom mën ngaa nekk sax Allemagne di liggéeyal Sëñ Touba fii Sénégal mën ngaa nekk Sénégal tamit liggéeyal Sëñ Touba ci Allemagne ndax foo joxe saw ñàq rek te Sëñ Touba tax rek sëriñ bi moom da koy nangu ndax sëriñ bi moom dara du rëy ci moom waaye lu waaye def ci moom lu mu tuuti donte pepp suus la moom dana ko for teral ko teddal ko ndax yéen a ngi fàttali soxna si nga xam ne si ne dafa amoon ku jóge woon fii si njàmbur di siyaare Sëriñ Touba ci njaareem ba mu yóbbante ab pusa fekk ko muy ñaw ab pusa boobu dong la soxna soos amoon waaye sëriñ bi mu demee fàtte ko jox pusa bi dafa ne ko ana pusa bi de mi ngi jooy pour addiyee ji nga xam ne ñu ngi la ko joxoon nga war ma ko jox muy pusa bi nga xam ne mu ngi jëm si woon ci man kon Sëñ Touba kon pusa sax xeebalu ko woon nit dërëm xeebalu ko woon nit kon nee ngi soññ ñëpp daal ci liggéeyal Serigne Mahmoudan ci tool yi ndax liggéeyal Serigne Mahmoudan mooy liggéey Sëñ Touba te liggéeyal Sëñ Touba mooy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëñ Touba moo fi wutu yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci jëf ci lépp loo xam ne si ne yonent bi bàyyi woon na ko fi ndax moom loolu dong la fi nekkaloon yeesal diine l'islam moom Serigne bi kon nag bu ko fi sëriñ dan woote ci ab liggéey ñoo ngi soññ mbooloo mi ñëpp daal kenn ku ne nga di ko gën di teewe ñi ngi sant tamit sëriñ Maam Cheikh Ndiaye mi fi nekkal sëñ Daaru Assane Ndiaye nga xam ne ñoo ànd liggéey bi nga xam ne kaddu gi ñuy wax ci kaddu Daaru Ndiaye sax lan koy waxee waaye ku xam diggante sëñ Touba ak sëñ Daaru Assane Ndiaye da nga xam ne si ne maanaam liggéeyu sëñ Touba moom buñ fa gisee njabatuk sëñ Daaru Assane loolu nekkul lu bees ndax sëriñ Touba néeg bi nga xam ne njëkk nañ ko takkal fii ci Touba sëñ Daaru Assane la waxoon ne damaa bëgg nga làkkal ma fii làkk bi ba nga xam ne si ne képp ku war gileem du xam du nekk ci biir làkk bi kon ba mu ko làkkee ba pare tamit mu ne ko damaa bëgg nga fetañal ma fi am néeg ba mu koy fetañalee am néeg ba pare tamit mu ne ko damaa bëggoon nga duggal ma fi xalu ñeent fukki guddi ak benn kon sëñ Touba ak sëñ Daaru Assane dafa mel ne moo dekkiwaat tey fii rek kon nag loolu moo si doon suñuy kàddu di leen jaajëfal baax Cheikh Ndiaye nga xam si ne moom tamit ma ngi taxaw taxawaay bu rafet ci média bi ci Louga di jëf-jëf ju rafet fu waay wootee ci lislaam rek boo demee fekk ko fa ñu ngi lay ñaanal fépp fu ñu dégg ab télé wala ab rajo yàlla na suñu borom def ñu dégg fa sa télé bii ndax sagu njàmbur la sagu kër sëñ Touba la ndax yow sa lépp sëñ dan rek la kon nag loolu ñu ngi ñaanal moor moom sëñ dan moom mi nga xam ne si mooy jëwrin ak mboolem ñi nekk ci tool bi ñëpp liggéey bi ñu fi def lépp yàlla na ko sëriñ bi nangul boppam te fay leen ci lu kawe seen njort wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Mor. sëñ Pape Fall ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ndax moom wax dëgg yàlla bi ñu àndee liggéey bi 2012 ba léegi fu ñu gëstoo gis ko 2012 ba nii gor tool bi ba léegi nii fu ñu gëstoo gis ko kon nag ñi ngi ñaan sëriñ bi rek ñaanal ko lu kawe njortam ndax moom jëwrin la daanaka li mu wax moom kenn mënu cee dolli dara dañ koy rafetlu rek te di ko sant di ko gërëm jërëjëf Fall. asalaamaaleykum mbokk taali mbokk jullit ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp si ndigalu sëñ Mahmoudan Mbacké kàddu yi moom yëpp na nga ko teg sox sëñ Mbacké Mbodj rek moom doo ko yëkkati bisimilah. auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokk yi seetaan ñëpp di leen ziare bépp di ziare ñëpp di jottali kàddu yi ci turu sëñ bi di sant mbokki taalibe bi yëpp ci jëf ci ñuy jëf di ko liggéeyal sëñ Touba di ko liggéeyal Islam dëkk yëpp teew nañ ci anam gën a rafet ndax ñëpp ñëw nañ te fii ku fi ñëw rek li la fi indeeg ak xew li fi nekk ak yooyu yëpp mbokk taalibe bi ñoo ko def kon ñoo ngi kii sant ñëpp di ñaan suñu borom fay leen li nga xam ne sëñ bi naal bi mu fi naal nga xam ne li yokk lislaam kese moo tax mu def ko te mu waxoon ko ca liggéey bu njëkk ba njal ben nga wax ni lim fi fas yéene rek mooy jële fi loo xam ni
doo koy mën na liggéey lislaam mu tekke ni moom jàpp na ni képp koo xam ne daa war a xam diinam te xamu ko moom jàpp na ni loolu responsabilité am la kon liñ fas yéene mooy lu fi liggéey lislaam kon ku fi ñëwet nga xam loolu ñaan yàlla li Sëñ Tuubaa ñaan wax ni waqati xawaa ji na seen daa moo fi xidmati yi wax luhum maara moo ñu ngi koy ñaanal ñëpp suñu borom defal ko ñëpp sat nañ ñëpp gërëm ñëpp te rafet na yaatu na muy mag ñi fi nekk nga xam ne si ni wax dëgg yàlla xëy na dañ koo teg rek ci waxi sëñ Moussa Diouf moo xam ni wax ne am na mag ñoo xam ne mosu ñëw ay gone ñoo xam ne ko mag moo xam ne dafa yebal ay njabootam ñu ñëw ca tool ya daal di wax ne seen waajur moo leen yebal sëñ Moussa wax na leen fii moom du lu ñu yebal kenn lu fi waay jëf sa bopp nga ko jëfal xëy na moom moo tax mag ñi fi teew ñëpp suñu borom te indi leen fi ñu ñëw liñ mën lépp ñu ko ci def kon yàlla na yàlla def ñu def ko at yu bëree bëri liggéey bi ak yeneen liggéey yu mën a doon ñu ànd ko ak moom ci liggéey yëpp lim def ci tool beeg ak lim naan islam lépp ndax damay faral wax ne xëy na képp ko ànd ak moom rek war ngaa dëgëral ci pas-pas ndax xam naa lim yéene ci lislaam kenn mënu koo matale damay wax ne ku amul ay milliards boo ko doon jox ba mu jeexit li nga ko jox lépp dana la ko defal ci lislaam kattan gu waaye mën a amit bu fekkee da ngaa fas yéene liggéey soo àndee ak moom it sa kattan lépp da ko ci def ba mu jeex kon ñu ngeen yàlla defal ñu ndimbal defal ñu tawfeex ñu yàgg ànd ak moom ci lépp te suñu borom nangul ñi ndax ànd ak moom dal na xel dal na xel lool li ñuy def teg na ci aw yoon sell na te gëm nañ tamit ni li Sëñ Tuubaa ñaanoon suñu borom boole na ko ci mu zuriyatan tayyibatan te jaddidu nax jët na bil Mustafa te tahidu foofu la tànkam kon ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi defal ko wér ñu ànd ko at yu bëri ñoo ngi jéglu wax ci kàddu yi ñàkk solo yi mu wax Baye Aliou mii moo dool ci ay kàddu suñu magum tàllam bi bàyyi ko Mborom Diop mu yokk ci ay kàddu rek ak i cant ndax mooy suñu magum tàll te ni la ko defee ci liggéey Sëñ Tuubaa yëpp muy jeewal ak lu moo doon fu mu wata liggéey Sëñ Tuubaa rek boo gëstoo gis ko fa kon ñu jox ko moom mottali kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatulah. bisimilah barke Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp góor jigéen mag ak ndaw di jël nuyoo bi sëñ Dan Monsieur Mourtala di ñaan sëñ Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi loolu tamit ak sëñ Jili Mbacké sëñ Papa ko doon njaboot Sëñ Tuubaa julit yëpp ñu yàgg liggéey Sëñ Tuubaa sëñ Dan moom wax dëgg yàlla day koo xam ne dañu ñaan rek mu gudd fan lool ci wér ndax moom su wootee ñëpp a war a wuy ndax sëñ Dan dafa nekkal yàlla sëñ Dan dafa nekkal yonent bi sëñ Dan dafa nekkal Sëñ Tuubaa sëñ Dan dafa nekkal waajuram sëñ Mourtala waaye sëñ Dan dafa nangul nit ñi fu waay woote gis fa sëñ Dan xeebul kenn yëbul kenn ñëpp la jox seen wàccuwaay nit nag bu fekkee da ngaa war a nekk ca kaw waaye nga jël sa bopp ñun ñëpp buñ xoolee moo nu gën a woyof ëpp nu taalibe te ñu ay taalibe kon sëñ Dan wax dëgg yàlla bu wootee wuusi rek li ñu mën a def ndax sëñ Dan nag faaw ñu wuusi ko ndax xol yi mun ju ma yëm ci moom ndax daa jël xolam jox ko yàlla jël xolam jox ko Sëñ Tuubaa jël xolam jox ko wajuram jël xolam jox ko alxuraan ba fi mu nekk da yor classe di jàngal te mënoo ma fekk moo na may directeur session bi di wër di defu ko kon nag wax dëgg yàlla liggéey bii bu ko wootee ñëpp war a ñëw te nag sax nun te dëgg-dëgg sax nun suñ bopp loolu ñëwul suñu Dan ndax lu waay ñaq yaa ko moom te ñaq dafa assuré ñuqi baax na waaye ñaq dafa assuré ndax fa muy jóge daa sori ci yokk lay jóge jaar ci yàq génn bët nekk ndox mu ñul génn moo war rangooñ moom génn góor mënu koo formé koo defee dëgg la ci yow kon yàlla na ko yàlla yàgg liggéeyal te liggéey bi yàlla na ko yàlla nangu mu gudd fan lool te wér di sant nag Sëñ Mbàkke Mbuuj bu baax ci taxawaayam ci lislaam ndax wax dëgg yàlla moom daara lislaam yor daara yor ba ma xamee léegi am na diir waaye lu baax rek lay def moom te jub baax gore wax dëgg yàlla day man day bëgg naa ko lool sama xol te man de bëgg naa képp ku baax rek bëgg naa la ku bëgg Sëñ Tuubaa da bëgg naa la ku baax bëgg naa la ak kenn nag wax dëgg yàlla man mooy bañu ma kenn waaye ñooñu la daal la gën a bëgg kon nag yàlla dool tawfiq ak taysiir nu yàgg koo liggéey rek ci barke Sëñ Tuubaa haasa jasaa'ul ihsaani lil xudaam alhamdulillahi lazi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi alhamdulillahi lazi yujaasi
من أحسن بالخير والمفاسي وصلوات على التام وآله وصحبه الخدام هذا وإن اليوم سوء رضائي وسوء محبة لهؤلاء لذاك قلت طالبا من الكريم جزاءهم بجاه الجاه العظيم يا ربنا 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 يا حبنا صل على خير الورى محمد وآله وصحبه الخدام صل على خير الورى محمد وآله وصحبه الخدام هذا وإن اليوم سوء رضائي وسوء محبة لهؤلاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على رب العالمين. waaw man la Serigne Ndiaye xasida Touba Kër Meyib di taalibe Serigne Mahmoud dañ ñëwoon ci tool yi rek di barkeelu waaw ke ñu ànd ak sama jëwriñ yi waaw di leen ziar di leen jaajëfal bu baax di rafetlu liggéey bi macha allah ni muy doxee macha allah jërëjëf. Téléchargez l'Encogao. Votre application Borom Louga TV est désormais disponible sur Play Store avec téléchargement rapide et fiable pour vos cérémonies religieuses. Manam nga am xew mu mag moo xam ne xewu diine la wala nga am xewu mbégte lu mel ni ngénte wala mariage dañ lay defal couverture médiatique bu doy daal di koy def diffusion en direct ci plateforme yëpp def ko diffusion en direct ci Facebook ci Twitter ci Instagram ci YouTube yaa xam na nga ko bëggee waaw da nga bëgg sa cérémonie ñu koy seetaan ci àdduna bi yëpp dama ni Borom Louga TV moo ko res boo ci bëggee am information wooteel ci 77 531 86 12 77 531 86 12 yamuñu foofu de lépp luy photo shooting ña nga ca waa kookan la ñu ne Cheikh Ndiaye Borom Louga Cheikh Ndiaye boo ubbee xol ba lu ca ne Louga moo ca ne boo ubbee xol ba looy gis ñu ne Borom Louga TV waaw application baa ngi noonu ku ne nag mën na koo am léegi ci Play Store téléchargé leen ko lépp lu xew Louga ngeen koy gis ci seen téléphone xanaa ay wax day jeex te Cheikh 77 531 86 12